السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو يا صاحبي اللي بتحب يا صاحبي انا عليك يا سيدي من شي محمد حتى اقيم لي الله اركانا يشوف دعائي بتوبة واحمني وقتني ابي وراه وتلك الشكرا السماء ولا ادي وهو بيها مشاكل يكون اجب سلوش من حسن دي محمد يأتون لك رحمة الله بسم الله لك ربنا يتما شفر نسان محمد فينا واخب حمنا آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شارني atrebiru xana mana jëmul ala ala xadi way xana bobu bu jalle ci ñu xana ci mama bi da dara jëf do laaj lu xamna laaj ba nam ko tege bu ko tege ci xew xamna la loolu deug mo motax la tontu bi am jey moy loolu ñuy wax jëmëna kura su jigéen ñi sax léegi buñ kiyee dalay ñuy yor seen xew yi ñeenti wala ci ñu yor ay lekket ak ñu yoral seen tuñ yeeg ba ci kii buñ ko xaati si kim bi lépp ñu ñëwéloo kay di mel noonu takk ay njaar yoo xam ne tukkulor suñ mbokki tukkulor yi ñu ñoo ko soxnay tukkulor yi ñoo ko paral bi suñu ñu di takk jaar yu taru yooyu lool ñu dembe yi ak xel yi mel noonu ak yorub socc guddu nii xel yi mel noonu bu jëkkoon bu yëggul rek ko daa tuddee jamono kura kura ji nag moom fete na ko lag ba xam kura ji lan lag waaye jamono kura la nga daa wax nga xam ne sax buñ daa baaw naan sax dañ daa def noonu di ko baaw naan ne wala bu dee tam xarit ñu jigéen ñu solo noonu nga xam ne sol ab kamisol moom ji tudd mamboy ci ngonay yi jigéen yi kamisol mu xam ne moo doon njillaay yu mag ñi xam ne dama ñu jiital ba noppi nga xam ne loxo yi du waaye nag day ñëw ba ci ndojor bi romb bi moom la ñu jiitalal si daraa ji ñu teg ci daraa lool la bu dee ma mag mag mu boole ci ay doore bu dee kilifa la maraki si doore yi maraki sax day ñaar ci morob da am jëm yu jigéen ak yu góor maraki si nga xam ne nag yu jigéen la mu amal ñu daa tuddee maraki si doore yooyu lañuy sol yorug leget loo xam ne ci lañ daa maye ndox booba leget la ñuy maye ndox wala meew su bët yàlla ñu indi la meew gan gu ñëw ñu indi ko legetuk meew leget yu ndox lay doon xale ji jigéen ñi dafa yor mujj yi bu jigéen ñi daa dem marché yëggu rek booba leget la ñuy yor daa am solo mu rafet lool foofu ko demee rek Europe seen waaj rek fekk lépp doon dénk xam nga xam ne kudd yaag yëpp nga ne kudd yi nañ ko yettal ñëpp bool yaag lépp na ñu doon dénk mooy am solo ndax weñ dafa am lor ji duñ ci seen matière yooyu bu waaye bu dee dénk la moom si set na weer yooyu xam naa xale boobu moom lim gis col googu sunu mbokki tukkulor yi di ko sañcee ki di fay tukkulor yi sax tukkulor képp ku mel ne maa ko yaate nga xam ne ñooñu bàmbare yeeg yëpp seen nit ñu yëw ñu demal suñ soxna yi bu wóor ya noonu lañ lañ daa solo nga xam ne ren ba maanaa de léegi soxna si bóor bi loolu dana sol mooy col goo xamante ne col gu dimbile ko am solo kon col googu kon boo gisee ko ko sol
kiriwne aday aday bambara wala aday couleur wala aday dimbi afrique mo lol mo don cholop afrique lol la xamna xamna dañu nekut ay cons survage der yo xamne dañu diñ sen tejen jom ñu ñu sama yok yok ko tan waye yu lol la bo gisé digeen ñi bu ñu amé xew ciir ba mo sal ko photo yi ngay gis ñi dagge ko borol nga ko ñom sen conscience xam nga ne ko ñi mo rafet ñu yar sen legat bi sen soccu waaw ngay kon ala ya fi ngok ñu dem bi def sun mbokk ci loori ak sun mbokk yi ak sun mbokk yi bambare ñom ñoñu bëgg dana teye waye du ala jo xamne ñi ko mom mom sama taw do sama taw ala xana mo nañu def yok ne xamne ne rob yi ñu wess toa bi di ko sol tay mañ xamne sun jigeene africaine yi ñoko mom rob yi bi ko jigeene faraw yi da sol ci sud baba ko ñu champion fechak ni nga xamne mo trouvé écriture bo rawani bi moko moy hérégué rek yoyu moko trouvé sans problème fait jak néna bobu jëmono yi égyptien yi di sol mbubu yi dëkk ci ay terrasse yi dans boba am ay salle de bain yépp boba néna bobu maam yi moy toa bi néna bobu ñom ñi ngi lambo ay der ñi dëkk ci ay xundi kon ñu xamné ne kon robbu yoy ba ci sax épingle yi jigéen ñi di jëfëndiko ba ci ab sétu bo wa wéñu gëm xaliss wala yoy ñu taxal ko mom leer nañ ba ci sax jartu yi nga xamné moy musu jartu yi nga xamné ne bude goru yiye moy goru ya sa kasim bop yi mom lañu jartu ak jartu yi xamné brosse la waaw boba yi so demé ci lugu ci ci musée bu mag ba paris dem na fa dama fekk yoy yep bu jogé égypte ñu dëkk ga xamné boba ay 3600 avance yekk seen sinay sa al islam bobu yi amna len bi ngay wax le waxuma len dal le kisib len so le mi musib ko fe ko ba 3600 dik sina isa ma nga fa bo mo xane bo ci sey bobu ñoko da liggey bo xore dali dink yi ñoo xawma nangam yi son senegal yo ko fon ko lol dali yo bobu sunu bokki ci sey bobu 3600 djik ci ci raisa al islam bobu ñang koy liggey ci gisa ci sax ñu def ci lu am solo tagar gogu nga xane ci lañu tek ci lañu tek lañ ci tek voyage ba ñom tagar ga def der legge te mo gën der bi der lañ koy def nga xamne legge 30 bi ko nangam am way der lay doon gawul bu ban way bobu egyptien bobu tol nañ ko ba jamono yi ñi def lool nak baba tawab ya ngi dëkk ci xunti yi dess na dalé yi dal am nañ baba dalé der ma gis na fa dalé yu ki mané louvre dalé yo xamné ñax lay doon ñax waaw ñax lay doon xamna nga xamantene né mom kon day di depok seen jawu ju tank ci baba jitt dafa tank xam na kon bu ñu wuté dalu der dañu jëg né dal bi day té tankor ñu ñaar yi liggéey dal yu rafet yo xamne dañ ko def dalli ñax fekk sax ñoo yu am solo takay or ak yoy mom biko egyptien yi da tak ci egypte bobo bo demé du fur 3600 xablé ni la jek ci raisa al islam ñet gi def juroom té nga bobo egyptien ñe bobo ñang koy takay waaw da lu am solo lu jara tuddu momit sikim ci afrique dañ ko fonk ba isitu goba hatshepsut
bour la won ci ci franc yi jigen la won dañ ko wutal ab sikim tay ko ci sikim bi tawar da ko bam ko bam jek ngir mu niru kiriko ko kon sikim kon ara la jo xamne ngi du rafet amna lu am solo bahana bahana yoyu nga xamne ci digg bi day yëkëti go daldi larba daanu ci ci tamon ke su mbokk ne ni ni ci adawo ko sol seen ki bi ko mëna abou sangio yoy ci tile dama amna bu ñuy wax malik koufu daana ko sol tramis na xawel milat ci sen isala daana sol lolo nga xamantene ay ada yu jëk la amna ngay wolé inshallah ni ni ci waxtan bo xamné ci ci fiu jëk rek seen ada yi nga xamné mo fi jif taw yi fouf bo taw bi ci ko dara tax gaay xamné dem bu amna non la dañu yaw rek waye suñu mamé ka te kanam digi lañu demal ci Ousmane amna ci seen ci seen tram yi gene Ousmane ko ñu Ramsis 2 lañ ko jappé ñaan moy la yoon ci Ousmane sala amni ko wax manan def na ci ben seen jam kay yalla yi mu def fa ben kiyam ben statut bo xamne dako wutal ben bo xamne ben bi jant bi mi ngi ci dal ci kaw jëm bi at mi yep ben waxtu la ja dal ben waxtu wala ñetti wax at mi la re fukk wer yi ñaar ben bis ben waxtu la jant bi kep ci jëm bi kanam mu yu kim tane to abi prisi ko tan africain dañ koy ci degel ci ak affaire sa wu dikere dañ ñew diko filmé ko photo diko sétal ndax lool dafa ki tane lool bawo ni ñu maîtriser mathématique ba mëna xamné ba mëna natalé fukk wër ak ñi ñaar jënt bi di top ci kanam ko sama sama la wax mi ñaan waye ma ngi xol douhur dem fa di xol ma ba fekke yoy yep rek le ak yep gu rabbu yak nangam ak lepp rek bagage yi di leen di defu ko yep boba ichien mi ngi defal bañ koy defal boba fa bi amu ci sharaf ma xol nak fa lu am solo moy khalima ndep la am rek 3100 problème yaa man khalima ndep gi rek ñet juroomu jini ata ngi ni yu tegal yo xamne sun mamé dañu da bindé batay bu ko ñëwé bo wal fi ko bi ané kon aynan nahda ay taqaddum kon nang kon da melé kon dañu tok rek ko sun mamé yamon jëk wésuñ ko kon yo am sun taw